ñuy waxtaan tey ci ashabu imam al-Hussein alayhi salam ci Karbala, ñu ngi ko jublé si benn ci catégorie yooyu, nekk benn nit bu doy waar, nekkoon xaritu imam al-Hussein depuis bi mu nekkee xaleel, di sayidina habib al-Mazahir alayhi salam. Waaye balaa may wax ci moom, am na ay principe yoo xam ni bëggoon naa koo teg te mu connecté ak personnalité habib ibnu Mazahir boobu. Bi si njëkk moo di ne li ñuy tuddee Shia. Shia nekkul loo xam ni dafa sosu gannaaw yonente bi sallallahu alayhi wa alihi wa sallam, comme ni ko ñeen nit ñi bëgg gëmloo naan la Shia mi ngi judd après yonente bi. Déedéet Shia juddul après yonente bi, Shia mu ngi nekk ci yonente bi sallallahu alayhi wa alihi wa sallam, ndax yonente bi ci boppam Shia la woon. Ahlul Bayt yonente bi nekk ay Shia. Ñi àndoon ak imam Hussein ci Karbala ñoom ñëpp ay Shia lañu woon. Ñi nekkoon ak Hussein ci camp Hussein ci Karbala amu fa kenn koo xam ni nekkul woon Shia, ñoom ñëpp ay Shia lañu woon. Loolu il faut que ñu xam ko. Shia tur la boo xam ni yonent bi moo ko jox ñi ànd ak Ali ibn Abi Talib, moom moo leen tuddee Shiatu Ali. Te loolu li koy seede gannaaw li nga xam ni jëlee nañ ko ci imam Ahlul Bayt a'imma yi ak suñu téere yi, mooy que mbooleem téere Ahlul Sunna wal Jamaa yëpp am nañ d' accord nañ ci loolu que bi aaya boobu wàccee si suratul bayyina inna allazina amanu wa amilu salihat ulaika humul khayrul bariya, bi mu wàccee ba ñu laaj yonent bi ñi nga xam ni ñooy ñi gën ci nit yooyu yàlla di ko wax ci alxuraan, ñan la yonent bi daal di jublu ci Ali, daal di ne Ali anta wa shiatuka, yow Ali ak say Shia. Loolu bu ngeen demee ci tafsiru Tabari ñu bari xam nañ ko, ma nga ca. Bu ngeen demee si tafsiru Suyuti ma nga ca. Yonent bi moo leen tuddee Shia. Alquran tamit tudd na Shia. Te ci loolu damay fàttaliku am na beneen tur bu ñuy wooyee Shia yi tamit, te ñi leen koy wooyee mooy ñi nga xam ni dañ leen def adversaire, maanaam dañ leen a bañ wala dañ leen a rejeté, dañ leen di tuddee rawafid rafida, mooy koo xam ni dafa bañ, mooy bañkat. Mais ñoom li ñu si jublu mooy dañoo jàpp ni buñ ko joxee boobu tur ñu ngi leen di ŋàññ, fekk ŋàññuñu leen ñu ngi leen di tagg. Imam Jaafar Sadiq alayhi salaam nee na tur boobu bu leen ko bañ ndax ñoom tuddeewuñu leen ko, yàlla moo leen ko tuddee. Ndax yonent yàlla Moussa alayhi salaatu wasalaam dafa amoon juróom-ñaari fukk ci Bani Israil yoo xam ni dañu nekkoon Shia Moussa, ñooñu lañ doon tuddee rawafid bañkat yi. Loolu moo tax ci alquran bi Moussa génnee fekk ñaar ñooñu di xeex, yàlla mi ngi koy nettali fa wajada fiha rajulani yaqtatilani haza min shiatihi wa haza min aduwihi, dafa fekk ñaar ñu doon xeex kii bokk si Shia mooy fukk ak ñaar yooyu, ñaar fukk ak juróom-ñaar fukk yooyu nekkoon ak Moussa, ñu leen di tuddee noonu. Ñooñu ñoom ñoo jàppale woon yonent bi yàlla Aaruna bi nga xamee ni Moussa dem na xalwa ak boroomam ba waa Bani Israil wëlbatiku di jaamu xërëm. Am na ñoo xam ni dañu ànd ak Aaruna, ñi si des rejeté ko, ñi ko jàppoon ñooñu la ñuy tuddee rawafid, ñi nga xam ni dañuy bañ, noonu lañ leen tuddee, ñooñu ñooy Shia. Kon turu Shia tur la boo xam ni ci yonente bi sallallahu alayhi wa sallam la jóge, moo leen ko tuddee.
ñettel bi moy li ñi wax ahlus sunnah wal jamaa suñuy mbokk ak respect bi ñi am ci ñom yépp ak fraternité bi ñi am ci ñom yépp dañu wara xam ni ka turus ahlus sunnah koku du sunnah amul benn sunnah du ci sen téré du ci suñuy téré bo xamni wala ci alcorane fu yalla di tuddu kurel bu ñuy wax wala yonent bi di tuddu kurel bu ñuy wax ahlul sunna kon ahlul sunna wal jamaa du sunna jamaa mom sunna la mais jamaa lu muy firi du li nit ñi di wax limi firi moy li imam ali alayhi salam waxon dafa ni al jamaatu ahlul haqq wa in hallu mune ñi nek ci deug ñi and ak deug manam shi'atu ahlul bayt ñom ñoy jamaa manam la majorité c'est une majorité de principe pas une majorité de nombre c'est une majorité qualitative pas une majorité quantitative mune ahlul firqa manam ñi nga xamni ñoy ahlul firqa nena moy ahlul batil wa in kasiru même buñu baré kon deug ak fen nekul ci quantité mais ci qualité la nek kon ahlus sunna amul ci sunna yannabi sallallahu alayhi wa alihi wa sallam amul ci ludul ci doomu adama yi lañu am ñu tuddé ñu nek ahlus sunna même ñi jinné ak malaika amul sunna ahlus sunna ñepp ay shia lañu ñi ci julit ci jinné yi ay shia lañu kon turu shi'a mom moy sunna yonent bi sallallahu alayhi wa sallam ci cede borom xam xamu ahlus sunna ak shi'a yeb ben ñoo lool lañu bind amul ben hadith ben dalil du hadith wala du aya alquran bo xamni dafa safano ak lima wax ni amul c'est tout à fait le contraire kon lolu principe la bo xamni il faut que ñu comprendre ko kon dafa amone ci ashabu yannati bi sallallahu alayhi wa sallam ñoo xamni dañ leen doon woyé shia ci les compagnons du prophète daf ci amone ñoo xamni dañ leen ragné won ci turu shia li tax may développer point bobu parce que dafa concerner ki nga xamni mom lay waxtaan ñaarel bi wala ñentel bi moy que ziyaratu ashura yi nga xamni mom lañuy tay ziyara bobu hadithul qudsi la manam dafa wacc comme ni téré yi di wacce mais bokul ak alquran xam nga hadithul qudsi moy yalla moy wax mais buy wax yonent bi daf koy jotali manam inspiration bu yonent bi jot la ba fa da koy jotali ci langage bopam mom lañuy tuddé hadithul qudsi ziyara ashura hadithul qudsi la amna ci passage bo xamni mu ngi wax ni assalamu ala ahl ala assalamu alayka ya aba abdullah wa ala al arwah allati halat bi fina'ik manam yanna jam wacc ci yow yow abu abdullah di hussein ak arwah moy ruh yi nga xamni ñi ngi dal ci sa bir keur manam ci sa kuru keur fena moy kuru keur arwah yoy moy ñan amma borom xam xam yi wax ni arwah yoyu bok na ci malaika yi nga xamni dañu nekk ci khabru hussein alayhi salam ndax amna hadith yu wër yi wax ni amna ñenti junni malaika yo xamni dañu nek en permanence ci khabru hussein alayhi salam te dañu nek fofu nek ci buka di joy en permanence 4000 kep ku fa ziar ci khabru hussein yalla daf lay ubbil buntu wërseuk bu yaatu Labbayka ya Hussein Labbayka ya Hussein Labbayka ya Hussein Labbayka ya Hussein Allahu
salli ala muhammad wa ali yalla da fay teggi tamit wa yalla da fay teggi say jafé jafé wërseuk bi yalla di defal doomu adama sa yu nek dafa nek ci ñetti anam amna wërseuk bo xam ni yaramu doomu adama moko soxla ak wërseuk bo xam ni nafsu doomu adama moko soxla ak wërseuk bo xam ni ruuhu doomu adama moko soxla bon buñu tuddé wërseuk bu yaatu ci ziyara imam Hussein wala wërseuk bu yaatu ci julli salatul layl guddi da fay ëmb dimension yoy yep en même temps malaka yoyu dañu lay ñaanal pour yalla teggal la say bakkar ta même bo febaré dañ lay ziaré dila ñaanal te visiter imam Hussein sa ruh mën na toll fi di visiter imam Hussein ndax ruh nekul ci bërem melul comme yaram ruh nekul ci bir yaram comme niñu koy xalaté légui xalat bobu ci tuwa bi la joggé mentalité bobu un esprit saint dans un corps saint ça c'est faux aucun esprit ne peut être dans quoi que ce soit parce que ruh nature ruh du nature lo xamni dafa soxla nek ci bërepp ruh du nek ci bërepp amna ben borom xam xam bu wax ni al insan ruhan jismaniyatul hudus wa ruhaniyatul baqa neena nit ciosanam yaram la matière yaram yalla daf ko sak mu nek jëm ben matière matière bobu nak mom moy yek di yek di yek di yek di yek ba nek ruh manam jëm bi ci bopam yaram bobu moy nek ruh kon ruh bi ak yaram bi même réalité bi la mais sen degré mo bokul kon ruh nekul ci bir yaram waye ruh soxlawul beurep motax boy ziaré imam Hussein mën nga ko ziaré fi nga nek ni bu fekke ni sa xol djublu na ci mom tawajjuh moy nga djublu ci mom ci sa xol ak yene bu sel yaangi ci beurep bi imam Hussein nek nga ziaré ko fofu malaika yi ñaanal la yalla djegal la say bakkar yalla ubbil la say wërseuk bu yaatu ba bare teggil la bepp jafé jafé bo am salawat Allahumma salli ala Muhammad wa ali Muhammad ñi nga xamni ñoo nekkon ak Imam Hussein alayhi salam ses compagnons ñoñu le yalla dafa defal ci ñom ay xewal yu maga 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 ndax Imam Ja'far Sadiq dafa wax ni kushifa lahumul ghita hatta ra'aw manazilahum min al janna manam yalla dafa dindi sen kiray daf len teggil bepp kiray bañu jano ak sen beurep ci al janna fek ñom ñu ngi fi kon ñom dañ doon gis seeni beurep ci aljanna bu ko xalaté beurep ci aljanna rek moy ben keur bu ñuy gis dedet du lolu de manam leeru magga yu borom bi ak leeru muhammad sallallahu alaihi wa sallam seen xol dafa ubbeeku ci lolu ñukay gis ñoo état bobu lañ nekkon motax seen guddi gogu nga xamni moy guddi gu mujj di laylatul ashura guddi bi précédé besu ashura kenn nelawul ci ñom dañu ko fanané di zikr ak ñaan ñen ñi nekk ci qiyam ñi ngi taxaw ñina ñi nekk ci ruko ñi ngi seug ñen ñi nekk ci sujud ñu ngi sujud ba fajar salamun hiya hatta matla'il fajr ci lool lañu nekk ak imam Hussein ba fajar ensuite imam ni ñu jaase yi leen doon door ci combat yoy ñu am waye mettit mettit bi nga xamni da fay joge ci weñ xam nga bo doore jaase ci yaram da fay metti mais ñom da wuñu ko yek ndax xal bi ñu nekkon motax yeguñu ko parce que seen ruh egg na fo xamni mo upp doole jafé jafé bu nekk ci yaram motax da wuñu ko yek ñom ci état bobu lañu nekk ba egg fa ñu egg
ñu nek ñom ñep ay awliya Allah motax ci ziyara bi ñi wax ni assalamu alaykum ya awliya Allah wa ahibbai yeen ñi nga xamni yeenay awliya Allah ak ñi nga xamni dañoo bëgg yalla yalla bëgg leen kenn ci ñoñu le moy habib ibn mazahir habib ibn mazahir wa medine la nekkon ak hussein alayhi salam bi ñu nekké xalé ñu nek ay xarit amna ben jour yenente bi sallallahu alayhi wa alihi wasallam dafa andon ak mazahir di bayu habib ñi dox jek jek rek yenente bi dali nek ci ben hal après mazahir niko lan mo xew fek yenente bi mi ngi gis habib mu ngi top ci gannaaw hussein fo hussein tek tankam rek bu ko tege habib da fay tib souf ci soufu marqueur trace tanko hussein daf koy jël diko sango diko def ci kanamam diko barkelo lol la yonent bi gis mu dadi wax bayam niko ki de sa dom bi dina meusa wolu sama dom bi ci ben situation bu ñew habib ibn mazahir mi ngi joge medine bi imam ali transféré capitale l'islam bi mu nekké khalifa yobbu ko koufa ci la mom tamit mu gaday dem koufa ndax mi ngi bokkon ci shi'atu ali mu dali dem nek fofu ba bi nga xamé ni moy histoire biñ fi don netali kéro bi nga xamé ni ibn ziyad ñewna tital wa koufa pour bañ ñu rejoindre Hussein wax nañ fi ka amna ñaar ño xamni fexé nañu ba fofelew ba recc dem fekk Hussein kenn ki moy Habib ibn Mazahir ak Muslim ibn Awsaja Habib ibn Mazahir Hussein moko bind lettre parce que xamul won situation bi nu mu démé yegul won fu Hussein nek mu da koy bind lettre fexé yoni kenn mu dem ci guddigi le profito ba dugg bir Kufa da dem fekk Habib da koy jox lettre Hussein Hussein niko ma nga lay xaar ba Hussein bi mi distribuer jassé ñi non xexé dafa réserver ben jassé pour Habib ibn Mazahir Habib non la fexé ba and ak Muslim ibn Awsaja ñu genn ñew fekke Hussein fekk ñi ngi préparer wu ci Karbala bi mu accé rek Zainab ak Ahlu Bayt ñu ko don xaar ñi andon ak Hussein bok ci njabotu yonent bi ñu ngi don xaar Habib bi mu ñewé rek Zainab dafa contane ba daat koy nuyu recevoir ko nuyu bob mu ko nuyu Habib daf sé contane ba daf ko def une joie dafa feñ ci kanamam mu ne ñu ngi may ndokkel doomu Fatima mi ngi may ndokkel ban xéewal mo gëna mag bobu xéewal parce que Habib ibn Mazahir dafa nekkone fa bokkon ci awliya dafa bokkon ci ñi nga xamni dañu seen xol yalla daf ko ubbi ba ñu gis réalité Muhammad wa ali Muhammad salawat Allahumma salli ala Muhammad wa ali Muhammad kon nonu la nekké ak Hussein ba mujj ga ñu ci combat ñu ray ko dag bopam mi ngi bok ci bop yi nga xamni dañu koy yobbu won Kufa bi ñu leen rayé ba paré dañ doon yobbu ay bop bokko na ci bop yi ñu doon yobbu dañ ko tak ci fas ba paré diko diri bop bi mais kiko yoron bi mu duggé bir Kufa dafa gis ni dafa am ben xalé bu doon top bop bi fu mu jadd rek mu top ko ndeké doomu Habib la waron top bop papa ba paré ni koko daf ko ne lutax ngay top bop bi mu ne ko sama bop baye la dama bëgg nga jox mako mu sul ko bi mu waxé lolu Habib dafa wax bop bi dafa wax ak xalé bi ni ko lutax nga may bëgg sul alors que bop Hussein mi ngi dess fele ci Karbala ken sul ko wala mi yaram mi ngi dess ci Karbala ken sul ko koko moy Habib ibn Mazahir geej la alayhi salam geej budul jeex benen catégorie la ci ñi andon ak Hussein alayhi salam
nekkoon sahaba yonente bi sallallahu alayhi wa sallam, comme ni bayam nekkewon sahaba yonente bi, nekk Haritul Hussein, nekk si Shia Ahlul Bayt. Ta lolou tamit firndel la ci lima doon wax sank si Shia. Shia yi nekkul won ben catégorie bo xamni dafa juddu ci après le prophète, comme ni ko ñenn ji raconté wala yenn historien yi wala ñeneen ni. Yonent bi sallallahu alayhi wa sallam moko sos, parce que yonent bi mom la won, yonent bi Shia la won, bepp yonent bu yalla mësa yonni Shia la won. Amna ño xamni yalla tuddu nako ci alquran, wa inna min shi'atihi la ibrahim, ibrahim dafa bokon si Shia. Iz jaa rabbuhu biqalbin salim. Allahumma salli ala Muhammad wa ali Muhammad. Dafa amone xol ka qalbin salim, moy xol yi nga xamni beug yonent bi sallallahu alayhi wa sallam, dafa xoot ci ñom, ñoñu lañu meloon ñi nekkon ak Hussein alayhi salam. Te sen geej nekk fi ba legi, sen jangale nekk fi ba legi. Kon ziaré Imam Hussein alayhi salam lajul li xewal bu mak, bo amé possibilité nga dem ba fofu nga ziar ko, waye bo amul possibilité dem ba fofu sa ruh mën ziaré Imam Hussein, ba bok ci arwah allati halat bi fina'ik bi nek ci ziyara bo nga bok ci arwah yoyu. Te lolu bok na ci volu Imam Hussein, moy ubil doomu adamay bobu xewal ñu mëna bok ci ñoñu nga xamni dañu nek ci place am nek ak malaika yi, ñu baña fatte ci suñuy ñaan ak ci suñuy naqarlu ci bëss yi suñuy imam, imam sahibul asri wa zaman ajjalallahu farajahu, nek naqar ci mom ndax ahlul bayti dañ daan naqarlu bëss bi, nek tristesse ci ñom. Kon ñu connecté suñu xol ak mom ak tristesse bi mu nek, te ñuy wax naan amma yujibul mudharra iza da'ahu wa yakshifu su, amma yujibul mudharra iza da'ahu wa yakshifu su, amma yujibul mudharra iza da'ahu wa yakshifu su. Aya bobu yalla daf ko wacce spécialement concernant Imamul Zaman, Imamul Mahdi, ndax mom moy ki nga xamni yalla daf ko assigner pour mu xettali doomu adamay, xettali humanité, xettali sunna ak alquran ak diné islam. Kon mu ngi bëgg lolu am sa yu nek, mi ngi sentu ñan ñokay jappalé pour lolu mëna am, motax yalla ni amma yujibul mudharra iza da'ahu wa yakshifu su. Allahumma kulli waliyika al-hujja ibn al-hasan salawatuka alayhi wa ala abaihi fi hadhihi as-sa'ati wa fi kulli sa'a waliyan wa hafizan wa qa'idan wa nasiran wa dalilan wa 'aynan hatta tuskinahu 'ardaka taw'an wa tumatti'ahu fiha tawilan bi rahmatika ya arhamar rahimin. Assalamu ala al-Husayn wa ala Ali ibn al-Husayn وعلى أولاد الحسين وعلى أصحاب الحسين ولعنة الله دائما على من قتل الحسين وعلى من ظلم الحسين من الآن إلى قيام يوم